biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tënk ci ak gàttal waaye bi ñu ko gàttalee ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi ba tax na damaa xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal bañ koo tënk mooy gën ndax yonente bi sax dundam waree su ko tënk ndax ci moom rek lañuy sukkandiku waaye ci biir loolu lépp it nag itte yu bari yi di ma gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa të kon bu ngeen ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man loolu war naa leen ci delloo njukkal ak ub cant dëgg la sax lu ma def gëstu ak lu ma ko yaatal rek dundub yonente bi dafay géej te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du soree ku yoroon askoom ñëw di tànk kon lu nu mën a leeral ci dundub yonente bi noonu rek laa ko jàppe kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàppandi ci nun lu toll ni li teew di ñaan yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci monde islamique bépp rawatina ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu xatug waxtu bi nag ak xat-xati jamono tax na lu bari ci ay war-war yu war doomu aadama bi mënu koo def li doon ay warteef ci moom sax du ko man waxuma la nag di ca dolli leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàppe waaye nag bi may nattable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawaay boobu loolu ak cant la sama diggante ak ñoom di leen ci sant bu baax fas ko yéene mottali di ci ñaanit ndimbalul yàlla di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñuy yëngutul ni rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax di ci yëngutu yàlla moom rekk ay buur benn buur la mu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëgle nguur yàlla boobu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëg ni yàlla benn buur la bopp moom lañu war a jaam wala ñu ko bokkaale ak kenn yonent yooyu nag dafa dem ba mottulee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi di jihaad ak ñi wedd yàlla ba jantub ngëm fenk ci àdduna bépp leeruk alxuraan yi tasaaroo fépp ñi dëkkee ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu yi ba bëgg-bëggub yàlla leer nañ ci kanamu nit ak jinne lépp ci kaw taxawaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci bani àddina bi ñu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak taxe mukk muy tey la ëllëg mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa allah wax na ne wa man yutii illaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika al-fawzu al-azim del wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla akub yonentam danañ ko tàbbal aljanna te loolu mooy taxe gi gën a mag ci taxe comme mooy yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyate topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxeg nit ki ci àdduna ak alaxira mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko ni mu waxee ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun te jaamu yàlla
mi ngi amee ci topp yàlla topp ab yonentam. ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer rek lay tekki. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jëf joo xam ne dara sunu mbir nekku ca jëf joojee donte ak jaamu yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittewoo. waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Saariya radiyallahu anhu wax yonent bi def na waaraate woowu sunuy xol jàq na ci sunuy bët sotti ci ay rankoñ. ñu ne ko yonent bi dafa mel ni sa waxtaan wii di waxtaanu kuy tàggoo la dañu bëgg nga dénk nu. mu ne nu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ak ku leen mën a jiite. daal di wax ne ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun ñi ma wutu na ngeen ko téye bu dëgër. delluwaat wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla. ngeen ji gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa. daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay tekki te réer gu ne ci sawara la jëm. biñ bëggee nag topp sunna si yonente bi ak i jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit. kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ boroom xam-xam ñu gëstu woon ci gëstu yu bare bare juddu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon nampe ak faatu way juram bu jigéen yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam fekke woon xarbul fijaar ak fekke li ñuy wax xelful fadul ak na mu daan doxe jëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak na mu dencee soxna Khadija ak atteloo guñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu danañ ko gàttal leen lu ci ñu jaar ci bu defee ak déggin dañ cay am ndax lu ci dem rek dafa am lu tax mu wax ko. kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i turam mooy kan mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib. Abdul Muttalib moom di doomi ku ñuy wax Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab bun Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib bun Fihr ibnu Malik ibnu Nadar bun Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnan ibnu Udad. yonente bi moo daan def bu masaan lim ba agsi foofu yi da daan wax ni kadaban nassaabuuna askanekat yi nag fen nañu. kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci ñaar fukkeelu maam boobu ak benn loolu moom ku ko nett li nga lu wér waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer moo tax ñu yem foofu. ndeyam di Aminatu bintu Wahb. Amina bintu Wahb moomu Wahbu ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef lañu woon ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la yeneen tur yu bokkut ak Muhammad ndax Ahmad ci la annabi rasulullah almaaxi wal aaqib wal muqaffa wa nabiyu rahma nabiyu tawba nabiyu malhama alfatix wa taaha wa yasin wal mustafa wal rasulu wal nabiyu al ummi
wal xaashir am na yeneen tur yu dul yooyu ndax am na ñu koy lim ba ci ñaar téeméeri tur téere boobu ñuy wax muqaddamatul xidma sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ni kooku doon wàññi war naa mën a àgg ci limu ñaar téeméer. juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi. Abdullahi mi doonoon way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk muy Abdul Muttalib da ko soppoon lool. dencal ko Amina bintu Wahab moom mu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci néegi Quraysh ni bi mu ko dencalee mu ëmb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ginnaaw bu mu ko ëmbee diir bu gàtt la am Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba foofee fa la faatoo ñu denc ko fa moom Abdullah foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar jamono yooyu moom Abdullahi mi bàyyi yonente bi mi ngi toll ci 20 fukki at ak juróom kon yonente bi mu nekkee ci biirum ndeyam la baayam faatu baayam bi muy faatu mi ngi toll ci 20 fukki at ak juróom ñu denc ko foofee ci Yasriba te Yasriba mooy fii ñuy tuddee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba ëmb bi mat mu jur jëmm ju tedd jooji mi ngi judd ci bisub altine tolloo ak fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci at mi ñuy wax atum ñaye xamul fiil atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi moo tax ñu di ci taarix ndax dañuy wax ni Abraha dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo mu doon fa jaraaf ju ko fa nekkal moom dafa amoon xalaatum ni danaa tabax benn église boo xam ni église boobu bala maa bàyyi aj gi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko gi ca Éthiopie bi mu tabaxee église bi nag ba bàyyi fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax loola naqari ko ak donte sax boobu diini islam ji ak seegul waaye Makka ak Kaaba gi lu arab yi warmaaloon la lu ñu fonkoon la naka jëkk bi mu déggee kàddu googu kooku wax ni ko danaa la tabaxal église bopp bala maa bàyyi dama soppi ajug arab yi mu jëm si fi bi ko arab boobu déggee loolu moo ko naqari bi église bi àggee bañ defar ko ba mu rafet mu dem taqal fa ay taq-taq am na ñu wax ni dafa dem dox fa aajo ci guddi ci heure guddi biñ xëyee Abraha laaj ni ku def lii ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko moo tax mu ñëw def fi lii Abraha daal di ci gën a am lu ko naqari ne kon bala maa bàyyi sax jëmmee Kaaba gi laay mabbu far toj ko mu jeex ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag arme boobu nag dañoo wax ni ay ñay lañ daan fab muy jiitu ci kanamu arme bi xaj na sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu xaj ñoom tàggatoon nañu yow salaam mu jóg ñëw gis si Abraha ndax dafa mel ni ñëw gi mu ñëw ba jege Màkka jàpp jër ga du wët gépp rek lim ci jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom Abdul Muttalib ba mu ñëwee wax nañu ne bi ko Abraha gisee am na warma jum ko jox lool buur la nguur gi nanguwul mu di ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lal waaye warma jum am ci moom it mayu ko muy toog ci suuf ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf daal di koy laaj ni ko lu doonoon sa itte Abdul Muttalib tontu ko ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur moom laa ñëw ngir li ci sàkku ndimbal ci nga delloo ma ko nee na Abraha wax interprète bi doxoon seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci war ma waaye nee ko war ma jooju dañ ba mu ko waxee Abdul Muttalib ni ko ana lu ko waral mu ni ko nee ko damaa jóg ngir màbbu si néeg boo xam ni ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm ma jàppoon ni bu ñëwee ci loolu la may wax moo koy gën a itteel waaye ñëw gi mu ñëw di ma wax ci mbirum ak jur gu ma jàpp ci la darajaam waaye fe ci man nee na Abdul Muttalib ni leen nee leen ko jur gi sama jura man maa ko war a lijjanti
bu dee néeg bii mu jóg ne daf koy màbbu si nag dafa am borom bu koy aar bu dul man bi mu waxee loolu Abraha ne dafa am beneen borom bu koy aar mu ne ko waaw mu ne ko baax rek kooku maa ngi koy xaar kon daal koy delloo ak juróom ni ko maa ngi ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala déet ci biir loolu bi mu ko delloo ak juróom ginnaaw bi la jóg nag jëm ca Kaaba ga yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer ñu ñëw tiim leen di leen ko sànni mu doon loo xamante ni da leen a jaaxal lool ba di arme ba dafa daal di tasaaroo ñu dëpp ñenn ñi dañoo daanu dee ci diggante bi ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bari léegi at moom mii nag la ñuy tuddee atum ñay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin maakul saar woowu wi ci Abraha moom yi la wàcc at moomu la ñuy tuddee atum ñay yi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd mu mel ni xar baax googu yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ni lu rëy ku rëy mi ngi bëgg a feeñ ci jamono ku ñuy wax Mahmoud ku amoon xam-xamu fëlëg nattale na xaamul fiil atum ñay nattale na ko ba gis ni mi ngi tolloog 20 fan ci weeru Nisan te muy avril ci 571 ci juddug Isa wax na ne 20 fan ci weeru avril ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci juddug Isa mooy tolloog juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon fi jant bi fenk ci guddi 10 fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci penk teg fajar fi fajar di fenke foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna bi mu gënee àdduna yaayam Amina daal di yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte tuddee ko Muhammad mu mel ni yàlla moo ko ilham yenkiwal ko tur woowu muy Muhammad waaye tur woowu doonul wu siiwoon sax ci arab yi jëkk Muhammad jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na nag ñu ko tuddoon waaye ñu néew lañu yaakaar danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon jëkk yonente bi ba laaj nañ sax Abdul Muttalib moom ni ko waaw ana lu tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon lu tax nga bàyyi ko fi di ko tudde tur wi mu ni dama bëgg mu doon ku ñuy sant ci suuf sépp dama bëgg ak cantam daj suuf sépp moo tax ma tudde ko kon turu gaat nga la Muhammad mooy ku ñuy sante mu ni léegi gaat nga boobu laa ci jublu ana num nàmpe woon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokkoon ci aaday arab yi ñuy wuti ay nàmpalukaay ci dëkki àll yi dañ daan wax ni xale bi bu mu nàmpee ci dëkkub àll ci la aw yaramam di gën a dëgëre ci la am xelam di gën a ñawe daan wax ni dëkki taax yi dafay gàttal am xel loolu lu ñu gëmoon dana ko jekk moo tax gone gu musaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nàmpukat yu ko nàmpal ñu daan nàmpal loolu moo doonoon seen aada yóbbu ci badim ka ko jëkk nàmpal Suwayba lañ ko daan wax Suwayba moom nag nàmpal na ko diir bu gàtt ginnaaw bi ku ñu wax Halima bintu Abi Zuayb as-Saadiya Halimatu Saadiya door cee jot nàmpal ko bi mu ciy jot dafa fekkoon mu doon ak faqir doonoon ku ñàkk alal moom Halimatu Saadiya moom yi waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diir ba mu fa am jur gi mu amoon dafa daal di bari am soow lool sàmmukaay yañ daan sàmme it daal di dolliku naataange lool xéwal yu bare bari fekk ko ci biir nàmpal googu mu doon nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yor na ko ba mu toll ci juróomi at nag la ko delloo yaayam ba mu ko delloo yaayam fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Ayman moomu la ko dénk mu di ko yar mu daan ko yaral moom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci isaaraat yi feeñ ci mbiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ay tegtal yu yéene muy Abdullahi mi doon bàyyam rek dafa tegtale tawxiid dalilu tawxiid la yaayam Aminatu la tudd
mel na ni tegtalub amaan la li ummatihi maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira léegi turu Aminata boobu tegtale na ko. Suwayba mi ko jëkk nàmpalit junjub as sawaab te mooy ab yool feeñ na ci. Xalimatu Saadiya mi ko nàmpalaat ginnaaw bi it alxilmu wa saad feeñ na ci te mooy ak lewet akuk taxe. ki ko daan yar ñu di ko wax ummu ayman baraka alxabashi baraka la tuddoon ummu ayman aw daakental la mi ngi dëkkoon Éthiopie barke feeñ na ci yumnu wal baraka feeñ na ci kon lépp ishaaraat yëpp kim maanaam xeetu xam baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu di ko wax Xalimatu Saadiya ak turu ki ko doon yar muy ummu ayman al habashiyam baraka. bim amee juróom benni at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yaayam ànd ak moom dem Yasriba di seeti ay nijaayam ndax Yasriba googu fa la cosaano Yasriba kon muy Madina léegi ñu wax ni bi yonente bi tollee ci juróom benni atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasriba ngir bëgg mu seeti ay mbokkam moom itam mu mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu noppalu woon muy Abdullahi ndax foofu lañ ko denc. bu mu ànd ak yonente bi dem ànd ak ummu ayman mu téyal ko nga xam ne mu daan téye yonente bi sam topp ci seen ginnaaw bañ nekkee Madina am nañ fa lu mat weer bañ fa jógee di dellu Màkka ci yoon wi ci diggante Màkka ak Madina ci la wéradee moom soxna si moom yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu tudd bu ñuy wax al abwa googu ci la ko wéra digg dikkale daal di metti mu amub diir daal di noppalu bi mu faatoo foofu yi lañ ko denc kon yaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al abwa ci diggante Makka ak Madina ndax bi yonente bi amee juróom benn at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg a siyaare jawaale barab boobee bi mu dëppee la ko tawat jooju daaneel mu daal di faatu ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al abwa. Ummu Ayman daal di dellu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko Màkka dañ ko delloo Màkka nag kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib mu am ci moom yërmaane ju kawe doo xam ne ma seesu maanaam doomam yem daan yar ñu woon yërmaane jooju seen diggante ak moom waaye moom am na nu mu fonkee yonente bi ba wax nañ sax ni buñ masaan lalal Abdul Muttalib la taay googu yonente bu ñëwee ci digg ba lay toog buñ ko te doom yi kenn ci mës a ñeme lu mel noonu dañ daan toog ci wetu laytaal gooyu waaye buñ ko bëggee yëkkati leen di wax ni leen bàyyee leen ko ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom loolu Abdul Muttalib daana ko wax waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu daal di faatu moom tam bi mu faatu moom Abdul Muttalib kon yar bi toxu ci baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib moo bàyyu yonente bi ñoo bokk ndey ak baay shaqiqan léegi moo jur sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib ci Abu Talib moom yi la dem kon Abdul Muttalib yar na ko ñaari at waaye ñaari at rek la am ak moom nag daal di faatu yar bi toxu dem ci Abu Talib bi fonk ko lool di ko teg ci wetam waa ni ñooy bokk fu ñuy tëdd laltaay gi ñuy tëdd ci peggam la koy tëral mu doonoon ko amuk doylu doon sax misaal ci ak doylu moom yonent bi sam doylu lool sori lool it jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yi gone yi liñ aada boo woon a def ci ay jikko yu sew naka jëkk def ko sori kenn mës ko xamel waaye njëriñ googu mu nekkoon nag am na jeexit ju bàyyi ci moom li ko maamam ak baayam di fonk yëg na ak jërim yëg na ko ci xelam xëy na loolu moo tax alxuraan di wax ak moom yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko alam yi jëdd ka yatiman fa aawa ndax fekku la nga doon ab jërim mu féetewal la boppam tukki bi mu tukki woon dem saam yonente bi mu demee ba toll ci fukki at ak ñaar baayam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon na tukki dem saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll mooy Syrie mooy ci booru Syrie la booru digg yëpp saam lañ ko daan wooye mu doon dem saam ci tukki commerce bu mu doon defi
waaye taqoogu yonente bi taqoog moom ak ñàkk gum ko mën a ñàkk a mën a muñ moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko saam bañ demee saam ba wàcc fa ñuy wàcc ñoom jëgg bépp jëgg bu commerçant yi jógee màkk yëpp bañ wàccee fa ñuy wàcc am na benn labbe bu ñu daan wax bu xayraa ab nasaraan la woon nag waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu ñëw xool si jëgg bi mu leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis ci mboolem mandarga yi nubuwa yi mu jàngoon ci téere yam jàng mandarga yi nubuwa yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma gis nii nañ ko moytul yahuud yi ndax gis naa ci moom mandarga yoo xam ne te yahuud yi ñoo am ak kañaan ni bu ñu ko gisee nii ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko kon na nga leen moytu ak moom mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat mag bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax muy loolu yi ko labbe boobu wax yonente bi fekk na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xilful fudul xarbul fijaar bi yonente bi amee 20 fukki at la fekkee xare boobu muy ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale ak beneen giir gu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif ci béréb bu ñuy wax Naxla fa la xare boobu xewoon mu doon xare bu tar ñu xotti ci lu bari ci ormay Makka ndax Makka dafa doon dëkk boobu dañu ko warmaal warma ju toll ni kenn du fa rey kenn du fa faat bakkan duñ fa dagg ak garab ba ci aw teeñ sax dañu ko fay moytoo rey ngir warmaal guñ warmaal béréb boobu xotti guñu xotti nag ormay béréb boobu xeex fa ba tuur fa ay deret moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar ginnaaw bi dañoo mujj yéwénoo ci seen diggante ba xare bi jeex ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifay Xuraysin yi woote ci penc waxtaan def lu mel ni assemblée nationale ni léegi daal dañu bëgg Màkka gii képp ku fi duggati moo xam ci waa dëkk bi nga bokk moo xam ab jaambur nga ak foo mën a bàyyi ko képp ku la fi tooñ nañ takkutoo ñun ñëpp topp la ba tooñaa ngi joojee ngi delloo ko borom ñu waxtaanee ko ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Màkka rek na ñëpp takkutoo jàppale kooke ñu tooñ moo xam ku dëkk ci dëkk bi la wala ku fi dëkkul la loolu yi moo tax moom la ñuy tuddee xilful fudul moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka di fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaan ak benno ak lonkoo goo xam ni buñ ma ko bëggoon a jaayee jur yu xonq yi te muy ay gileem mbooloom gileem jëralu ma ko maanaam buñ ma bëggoon a jox mbooloom gileem ngir weccee ma ko lonkoo googee ma gisoon du ma ci ànd du ma ko d'accord léegi lonko gee moom ma fi gën a ndax dëgg gum jaar ci dëgg daal di wax ne lonko googee de buñ ma ci woowoon ci islam sax danaa nangu ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak dini islam ji ko yàlla tere leen mu di ko woote mooy ni biir Màkka gii nañ fexe ba ku ñu fi tooñate ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk ñun ñëpp nanu takkutoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba ñuy fab sa tooñaa ngi delloo la ko yonente bi nii fekk naa fi lonko nga xam ne buñ ma ci woowoon ci islam sax dinaa ci d'accord dox yéen wi mu daan dox jëkk nubuwa gi di ñëw yonente bi dafa doonoon ku rafet jikko wala boog ñu ni mooy ki gënoon a rafet jikko ci ay mbokk yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal ku amoon ak dëggal yonente bi ku amoon kóolute la yonente bi ku sori woon ay ñaawteef la yonente bi ku sori woon jikko yuy tëral nit ñi jikko yuy tëral nit ju ne rek daf ko sori woon ba ay nitam tudde woon ko al amin ku ñu wóolu gi ngir li yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet moo tax ñu tudde ko al amin muy ku ñu wóolu gi yàlla wattu woon na yonente bi jëkk nubuwa gi di ñëw ci mboolem jikko yu saw yi daf ko bañ la woon lool jaamu xiram ak la ca aju benn jataay wala genn feet guñ ma sa feetal ay xiram mu teewe ko amut mu sa teewe benn ci yooyu sallallahu alayhi wa sallam yonente bi muy nettali ak ngoneem di wax ni musuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo musuma ca ittewoo dara lu ndare ñaar yoon te lu ci ne yàlla dafa dox sama diggante ak moom daal ni benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot
ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mënoon a xoolal sama jur ma man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroom mi gone yi seetaan daal léegi dana baax nee na kooku ne ma bismillah daal mooy téyel sama jur ba ma demee dégg ndënd mu ñuy tëgg ma laaj la mu musuma ci itteewoo dara lu ndare ñaar yoon te lu ci ne yàlla dafa dox sama diggante ak moom daal ni benn yoon dama doon sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mënoon a xoolal sama jur ma man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroom mi gone yi seetaan daal léegi dana baax nee na kooku ne ma bismillah daal mooy téyel sama jur ba ma demee dégg ndënd mu ñuy tëgg ma laaj la mu ñu ne ma ak ceet la ceetu diw ak diw la nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am waaye ba ma àggee rek la ma yàlla xëpp ay nelaw damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee dara xuuma ko ci caaxaan yee ñu doon def nee na yoon boobu laa ko mas a ittewoo yàlla dox sama diggante ak loolu beneen yoon bi ñuy sàmmati jur gi maag kooku ma waxati ko lu mel ni la ma ko waxoon ni ko damaa bëggoon nga xoolalaat ma dem Màkka seetaan yi lañuy def dal ni ko sama morom yëpp yi defe ñaan mun ma waaw ba ma dematee lu mel noonu dalaat ma damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee nee na ma xam ne loolu du sama cër kon mësta jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar li gone yi mu nekkaloon ci Màkka ak dencam Xadija yonte bi mu demee ba toll ci 20 fukki at ak juróom la tukki woon dem Syrie kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la àndoon tolloon ci fukki at ak ñaar yoonu ñaareel bi toll na ci 20 fukki at ak juróom demaat Syrie waaye la ko fa yóbbu mooy commerce moom doon commerce te alal ji booba Xadija jigéen ju ñuy wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom dafa doonoon commerçant bu amoon teraanga doonoon ko bari alal daan jël ay góor ay waxambaane yi dëkk Màkka mu leen di jël di leen jox marchandise ñuy dem di commerce ji di ko bu ñu indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am yonente bi bokk ci ñi ñëw jël si marchandise ngir doxeek moom noonu boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara moo doonoon surgëb Xadija moom ñu ànd jaay jënd lañ war a jënd am it tono ju bare bari bénéfice bu bare bari fekk leen ca loole Maysara moom mu ko boole loolu gis na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija lim gis ci ay melokaan soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booleeg la mu daan dégg bénéfice bu bari bi mu am ci commerce moom yonente bi doon commerce yi mësu koo am mu am lu mu ci yëg loolu moo waral mu yable ci yonente bi di sàkku mu denc ko te ku ne xam ne ni gone gu góor gu toll ci sàkku métier ke am na 20 fukki at ci jamono booba waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon wut si loolu xel sax ak xekk ma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yoon la kaay nu bokk ngay gàntal moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko yonente bi nangul ko daal di wax bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay melokaanam jëkk nubuwa gi lépp ñuy waxtaane booba nubuwa gi ak seekul yàlla yónnee ko waaye day ay li ñuy wax tamhiid mu yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ne danañ ci déggee yan bi mu nar a yanu ji ca kanam bi yonente bi tollee ci fanweeri at ak juróom la am taw bu mag a mag ñëw bi mu ñëwee xaw a mabbu miiru Kaaba bi bi mu ko mabbee waa Xuraysh ca saa si lañ daal di jóg dajaloo ne nañ ko tabaxaat waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg doj mi ñuy wax alxajarul aswad te mooy doj bi gën a tedd ci Kaaba bi ñu tollee ci teg ko dañ caa am ay joyo ndax giir arab yi dañ daan def ay giir
giir gu ne it day am lu mu yëg ci boppam ñun nag gépp giir goo xam ne moo jël al xajarul aswad teg ko ci place bi rek day mel ni mooy kilifa Quraysh gépp te loolu kenn du ko mën a bàyyee moroom ba ay xëccoo am ca ba ab xeex sax xaw faa am waaye am menn mag mu fa nekkoon xam naa li wolof di wax naa mag mat naa ba ci dëkk menn mag mu fa nekkoon mu ñuy wax Umayya Abu Umayya lañ koy wax Ibnul Mughira moo leen magoon mu ñëw ne bu leen juyoo léegi seet leen ku ngeen gërëm ab atem ku ngeen gërëm loo ab atem ngeen atteloo ko seen diggante ñu daal ni léegi ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy gërëm loo mu atem léegi ku jëkk a dugg si buntu bi daal ku jëkk a dugg si rek mooy ki ñuy atte far yàlla mi dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a dugg si ba mu dugg see ñu ne waaw radina bihi ñun ñëpp de kii d'accord nañ ko ndax mooy al amin xam nañ ko ci al amaana ñu d'accord ci loolu yi ñu wax ko la ñu doon xëccoo waaye ci xelam mu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen indi leen am mbalaan ñu dem indi am mbalaan bañ ko tegee mu jël xajarul aswad ca loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw mbalaan daal di wax kilifay giiri Xuraysh ni leen na kenn ku ne jàpp ci ab collo ci mbalaan kenn ku ne jàpp ci aw cat ñu yëkkateendoo ko bañ demee ba taxaw fañ ko war a teg ci palaasam ci kaaba gi moom moo ko yëkkatewaat ci loxoom bu tedd boobu teg ko ci palaasam nga xam ne atte boobu ba mu ko attee ñoom ñëpp d'accord nañ ci te boobu nubuwoo gi ak seegul mi ngi toll ci fanweeri atam ak juróom muy ay melokaan yoo xam ne yàlla daf ko jubloo junj ci yan bi mu ko nar a yan ci kanam tuuti rek la mu daan liggéeyee nag jëkk nubuwoo gi di ñëw yonente bi tuuti la donne woon ci ay waajuram ci mbiri ci alal ak bagaas tuuti la ci doon kon dafa màgg di ab jërëm nga xam ni bi mu tolloo ci fi mu war a liggéeyee sàkku dara dal amul benn sukkandikuwaay bu muy sukkandiku lu dul di sàmmal nit ñi ñu di ko fay kon sàmm la jëkk a liggéeyee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla mësul yónni benn yonent te du sàmm na ak jur ñu ni ko ndax yow it sàmm nga ak yow yonente bi saxaaba yi wax ko loolu mun leen waaw daanaa ko sàmm ci sàmmal waa Màkka ci ay dogi ci wurus yu ñu may jox bi mu demee ba doon mag nag la dugg ci am commerce mi ngi bokkoon société ak ku ñuy wax as-Saïb ibnu Abi Saïb ñoom ñaar ñoo bokkoon société bu ñuy bokk di commerce naka noonu it yoroon na alali Xadija yóbbu ko saam di ci liggéey ci ak pay gum seq ak moom mu di ko fay comme ni ñu ko waxee woon bu njëkk bi mu demee nag ba denc ko di liggéey ci alali Xadija kon yaakaar naa danañ mën a taxaw foofu bu beneen ne ñu tàmbalee ci nubuwa gi ndax lii ab tamhiid la jëkk nubuwa gi di ñëw ñu doxee ko noonu bu ko defee jamono bu ne rek luñ ci mën a dolli ci ay jariñ ñu di ko ci dolli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu